mbokk yi asalaamaaleykum am mbégte dalal leen fii ci ANACIM ngir fas yéene dëgtal leen seen xibaar météo xibaar yoo xam ni mu amee woon fan yii yëpp daanaka seddaay li ngi nar a amee ci guddi gi jàpp suba teel bi waaye nag bëccëg bi moom tàngaay gu tar li ngi nar a nemee ko ba tey waaye tey nag dina xaw suba nag incha allah dina xaw a tane buñ koy mëngale ak bés yi nga xam ni ñoo weesu. beneen mbokk yi nag beneen poñ bi mooy poussière bi nga xam ni démb waxoon nañ leen ko te muy wéy di fi desandi ba tey ci diggante dëkk yi nga xam ñoo nekk bët gànnaar réew mi jàpp sowu jant ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ne alizé mi ngi wéy di ëpp peggu géej bi yëpp li ko dalee Ndar ba Ziguinchor naka noonu Dakaaru ba Mbuur waaye nag niir yoo xam ni dina ami tuuti fii ci diggi réew mi waaye fi mu nar a amee doole mbokk yi mooy ci Casamance bi diggante Kolda naka noonu ba ca Kédougou te foofu sax ñoo ngi fay xaarandi ay tuuti taw mbokk yi ñu xool suñu température yi nga xam ne mooy guddi gi jàpp suba teel bi muy 20 degré yoo xam ne mooy température bi gën a néew ci guddi gi te loolu daañu ko amee ci Thiès naka noonu ci Mbour 20 degré ak ñaar ñu am ko ci Ndakaaru ak ci Louga 20 degré ak ñett ñu am ko ci Saint-Louis ci Mbour naka noonu 20 degré ak ñeent ñu am ko ci Ziguinchor waaye 20 degré ak juróom ñu am ko ci digg réew mi Diourbel Kaolack naka noonu bët saalum réew mi Sédhiou diggante Sédhiou jàpp Kolda. mbokk yi diggi réew bi itam ba tey ci Kaffrine ñu am fa 20 degré ak juróom-benn 20 degré ak juróom-benn itamit ñu am ko ci Kédougou 20 degré ak juróom-benn ñu am ko ci Linguère ba tey waaye fi mu nar a gën a tàng guddi gi mooy ci diggante Matam jàpp Bakel te foofu ñu am fa 20 degré ak ñaar mbokk yi ci bëccëg bi incha allah ci àjjuma bi ñoo ngi xaar tàngaay goo xam ni dina xaw a tar tuuti te loolu fi mu nar a gën a fës mooy ci diggi réew mi. naka noonu ci côté bët gànnaar réew mi ba ci penku ndax ci Podor daañu fa am ñeent fukki degré ak benn naka noonu ñeent fukki degré ak benn ca Kaffrine ca Matam ba ca Bakel waaye ñu am ñeent fukki degré diggante Linguère jàpp Diourbel li desandi ci réew mi yëpp ay température loo xam dina xaw yeme may tuuti ndax amul fenn foo xam ne dañ fa amati ñeent fukki degré naka noonu ñu am 20 degré ak juróom-ñeent ci Tambacounda 20 degré ak ñeent ci Kédougou ak 20 degré ak juróom-ñett ca Kolda foofu ñu fay xaarandi ay taw yemamaay ci bët saalum réew mi ba tey ñu am 20 degré ak juróom-ñett ci Ziguinchor naka noonu ca Sédhiou bu ñu ne nag ci diggi réew mi température yi daanaka daane am diggante 20 degré ak juróom jàpp 20 degré ak juróom-ñaar waaye mbokk yi ci peegu géej bi dëkk yi nga xam ñoo gën a jege muy Mbuur Ndakaaru naka noonu ca Ndar géej tàngaay bi dina xaw daanaka péex la ñu nar a amee ndax 20 degré ak juróom-ñaar moom la ñu nar a amee incha allah ci Ndakaaru 20 degré ak juróom-ñeent ñu am ko ci Mbuur naka noonu ca Ndar géej mbokk yi kon li moo doon ndar képp suñu présentation ñu leen daan defal ñu leen di ñaan ngeen wéy duñu topp ci xarale yi yees yi ngeen fas yéene am xibaar yi nga xam moo gën mucc ayib di leen ñaan guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.